Khady Diop ancienne basketteuse maa ngi ñëw ci yow jërëjëf mbokk yi imposé ak Diop 1 ñoom ñooy bëre 9e combat mooy combat spécial bi drapeau Khady Diop wax naa leen ko léegi ancienne basketteuse internationale coach équipe nationale Diop 1 da nga doon nelaw wala nu dee noonu. nelaw moom sax dama xaw sonn dama nekkoon lamb ji rek. salaam maa ngi nuyu gars yi ñu nekk salle bépp nuyu sama papa yi. ñoom Père Thiora nuyu ñëpp. siyaar sama rakk yi champion fi toog salle bépp di ñaanal sama rakk Baba Jaxal yàlla may ko ndam. ak papa xarañ. ak confiance bu Toine Pël nga xam ne maa ngi ñoo bokk baale bi. yàlla na yàlla may ndam. Baba Jaxal nag li ma wax leen rek bëriwul. dama bëgg mu lappal ba Iba Afé boobu nooy nepp boo ko daanee jox ma waa joxaan ma spécial ma jekkale ko mu dem baaxee. ndax lam milieu la ñun ak ñoom milieu la du jeex. yow nag boo xamal looy xamal xam nga da ngay ñëw parensaay déglu daa am lu mu bëgg a leeru tuuti da ngay nekk si làmb ji parensaay nga dem ba sa yoon të ñu la xaar ñu xool benn màgget gi la jox man du ma saaru màgget yooyu de dama lay wax lu mel ne midi booyee man du ma saaru màgget bu lay yoon la jóbbi tool nax la sa bopp de làmb ñaaru koy def ndaw la sawar ak moom du sawar te ay comprimé ngay naan da ngaa tegale nag wax naa li ma lay wax nag imposé maa ngi leen nii. waaw gannaaw bu ñu sant yàlla julli si yoon bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant ndar gi ma juddoo bu baax di nuyu sama mbokk soose ya waa Pakaaw Madina Souane di sant ñëpp bu baax a baax di sant waa Ngaaya waaw ak waa Waalo ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax waaw nice. mag lu sawar. mais la Diop sax pare nga jëndal ko diw 1000 francs. mu diw nga dégg nga. man waaw maa nga seen ciment laa yor damay jaay ciment bu ma su ma weexee wàcc naa. waaw mais da ngay jënd diw. maa lay wax rek boo ñëw si ay nit da ngay jënd diw. ñëw nga fi yor sa béjj yore mel ko jox ñëw yor sa béjj yore ba pertu nangu péjj di sew. kii li ma koy wax nii mag la dama koy jaay pat may ko boros. loo ma may ma jël. waaw kay déggoo ma de. waaw. loolu gannaaw reer julli reer. waaw yow dox sa karaay toogal ci karaay te nga bàyyi li ngay naan. wuy ma maa ngi ñaanal Ibou Ndam nag Ibou doo am dara. waaw di ñaanal Ibou Ndam moo gën a pare foog ñu bàyyi leen jógee. waaw di nuyu Ngor Wakaam Yoff saay barki Serigne Bamba laa mais CNG dama bëgg a laaj ba xam mbéj am na si làmb mbéj. lépp am na lépp am na. am na parce que kii su ma ko dóoree ku damay bañ mu dee. yow si foie laa la bëgg a dóor ko ci foie dama koy mbéj. barki sax Fall xataab kii si foie laa ko dóor ko dama koy mbéj. cuun mais xam na mu baax. tegal sa ngay ne ñaan ko bi ñaan ko ngay ñaan ko nir mel ko bu xëy ay foie ni 2001 laa judd namp 4 ans maman naa bien vie mon père il est mort hier. waaw dégg ko man li ma la wax man nee naa 2000 yem. 2001 nga juddoo. namp 4 ans maman naa rien vu mon père il est mort hier. barki maam Cheikh Fall déglu ma la waa Wakaam ñoo ma yónni. gis nga xaaxaam bi nii dama koy jéggi. xale yaa ngi nii ñoom confiance boobu ñooy xale yow sa tànki laaj yi. doo dégg aja doo dégg dara barki maam Cheikh Fall laa la wax ndox bi nii sama waa dëkk dañ mar waa Wakaam dama koy jéggi. dara doo xam yow maa yow du jeex barki Serigne Bamba tous duma la ko may. man ñaanuma dama lay xale nga may. waaw dama lay wax yow ngay paas sa tànki laaj yi ni nga am na nii. buñ simee yow bàyyi bisimilah bu fa nekk réew mel la joor ak tubaab ba taxawal rek. normalement warul yàgg xanaa. bii Cheikh Fall bàyyi ko xam ne du ma ko yàggal man. man moom du ma ko yàggal moom ndam di seen tere xam ne mosu ñoo rek sama dërëm te du ma may dara. moom ndam di ko may ñi ngay ñaan ndam mais kii bu arbitre sifflé di laaj dinaa ko dóor ba mu war ma ginnaaw mën na noppal yow mën nga maa dóor boo génn yow Serigne Bamba ragal yow yow ngay ragal nga may maa man foofu da ngay jéem a ceeb ci maan di booy ngaakee ñoo la jéem a yokk offert jéem a ko offert kii du maax moom yaakaar la xam maa ñaloon sama morom yi nekk si làmb ji mun ñu ma jël moo tax seen morom ngaan may yoon boo njëkkoon sama doon fenn ngaan nii doo ngaan may fi la xarit jaar maa la fuuf amul neew amul dara man xale bu ndaw laa di nuyu waa yow nekkal mineur di nuyu suñu man da paala foo taxaw ba fekk la fa di nuyu suñu entraîneur ñoom bàcc ak ñoom grand wana waaw ñu bëgg ñoon bu baax a baax ak père Picha di ñaanal Ibou Ndama Seck waaw mooy loolu noonu yaa ngi dégg baax li ma la wax kii lama ji yéen ñëpp di ngeen ñëw barki maam Cheikh Fall laa la waat na wër na Serigne Touba te xam nga lamb amoon na tey day fatt mag la gis nga ko nii nga ni mbéj am na mbéj dama koy mbéj di day fatt sapeur pompier nañ taxaw day fatt ndax maa ngi boo ko dóoree ci bolli moom su ma ko dóoree ci bolli moom dóoree
waaw baax xam naa yow sama papa laa xoolee nii. waaw yow xoolee ma sax sa moom sa kër ga. mooy loolu noonu gaan mooy loolu noonu. waaw lan laa wax fii sànq tey Baye Balla yooyu nag. Baye Balla bul wàcc sama niveau. wàccewu ma sa niveau de. nee na làmb ndaw mu sawar ko def ak mag mu sawar. te kii du jóg. kii xam du jóg fajar. moom nee na bëggul a dóor di la gaañ. waaw yow kii man maay borom Cheikh Fall ku ne xam na ma. ku mu taxaw ma fekk ay baaraam laa koy dóor ba mu tëdd. doo fi nekk seen dama ko ñëw. xam nga léegi lu ñu wax ay contrat ay arène yi dama koy mbaax. yow xoolal bee boo xam nga la mooy mbaax maa nga yëpp. xam nga la mooy mbaax la fa. mbaax. du ma ko dóor si garab fii laa ko dóor si faar yi. foofoo gën a baax man Cheikh Fall. wóor na Serigne Touba laa wax di nuyu sama Serigne sëñ Babacar Mbacke mu Kabaru borom Daaru Salaam ak Gaawaan. waaw di bëggee waaw parce que xam nga lu tax fexeel bul yor rek fexeel bul yor rek xam nga tàppan ya ma bëgg woote parce que kii mag la bëgg ma di mooy loolu di ko waaw yow loo neex defal waaw bàyyi ma woote rek ba jour boobu noonu ma mbéj ko mu daanu xam nga waaw mooy loolu noonu waaw di nuyu xolal di nuyu waa Wakaama di nuyu Ndar gi ma juddoo di nuyu Wakaam bu baax Ngor Yoff Almadia di bëggee waa Casamance waa Waalo di bëggee waa Ngaay Pape Demba Jantal Mara ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di ñaanal sama yaay bu baax a baax di nuyu xolal ma fi yaa imposé bi suuf di leen bëggee bu baax a baax combat bi nag xoolal mooy dàq si combat bi la jóg. amul ma dem te ñëw yow. dañuy continuer. parce que maam Seera Fall kii du ma ko mbéj ak sama juróomi baaraam de sama ñetti baaraam laa koy mbéjee parce que mag la. barki maam Seera Fall dinaa dóor ba xon yow booy. waaw di bëggee sama waa Gala sama mag Yaasina. waaw sama mag Yaasina. waa kay am na lu ma fàtte woon sax. lu ma fàtte woon moom si TikTok bi. nee na dafa bëgg maax moom deewu yéeféer la bëgg deewu yéeféer maam ku dee kenn du suul da lay sànni waa kay loolu na man waa kay xam la laa bëgg ma naa deewu endo xam nga deewu endo muy la xam nga loolu ku dee ñu lakk la ndax dinaa ko dóor ba sàmm kay mat ndax ñu noppal waaw billaahi ak ñii di gas kaamu yi ñu noppal leen yoral fexe waaw yow kay mooy loolu noonu waaw di sant sama yaay bu baax di ñaanal sama papa yàlla na yàlla yërëm xaar ga àjjana sama papa di waaw amiin amiin nang ko def kan ne nga yaay imposé bu ko sa bopp ngay mel comme morante waaw léegi man na laa tudd imposé parce que man la laa war a def imposé waaw kon jeex mais est-ce que di nga ko def loolu gannaaw kii dama koy wax ni yàqam di ko taxee war si lu mu am lay taay la koy jëndee sama turandoo sama lépp Diop 2 borom la 31 décembre yàlla ko yàlla may ndam Diop 2 digganteem ak caatu ngéwél yow mooy loolu yow ñaanal sama rakk yi bébé Malaw Seras Ibo Ama yàlla ko yàlla may ndam aja champion di woo Birama Ñaa bu jaxaay Birama Ñaa bëgg naa nga jàpp ci combat Birama Ñaa bu Sidi Fall borom mouvement jot na bëgg naa nga jàpp ci combat baax a baax Birama Ñaa ndax ma daw mu lu Sidi Fall waaw di woo Zungle bu Diop 2 di woo Baye Sall Diop bu Diop 2 di woo Yaay Diop 2 di woo sama yaay Fatou Kine Diop di woo kullu ki dawal sere rek maa lay woo di woo jaay ko ciment yëpp ak Mbaye Ndiaye sam benn booy buy jaay ay ration maa ngi koy woo Mbaye Ndiaye te dëkk kër njàmbur yi di woo Abdou Ñing magasin bi may liggéeyee maa ngi koy woo bu jàpp ci combat baax a baax di woo borom seret yëpp di woo Baye Fall Baye Daaru yi maa ngi woo tamit Omar borom Daaru maa moom ñu ànd ba si saal bi waaw di nuyu suñu maire bi maire Wakaam bi Samba Kañ Seydou Gane waaw di leen bëgg bu baax ak Ndeye Yacine ak Ndeye Toba ñu jënd billet yi gaan incha allah di woo Omar borom Daaru maa ngi moom ñu ànd moom indi si motoom mi ngi suuf xam nga di ko woo di woo sama équipe waa Yëmbal Marin sama kët si Mor John Sina Sall di leen woo bu baax di woo waa Yëmbal Marin gépp di nuyu sama rak saa kees bu ndaw ndamam li barki démb yàlla na ko ndam ni jik di woo Bouba Balde ak di woo tamit yëpp kuy jaay feeraay rek ñoom Matar ñoom Baye Mbaye ñoom Kang feeraay ñoom Njaga di leen woo ñoom ñëpp daal ñu jàpp ci combat bi